ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo bu leen di joxe seen i itte ca Assemblée nationale Mame Farma Mbodj kuy jigéen nag ko sàcc racat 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 Mame Farma Mbodj cey Mbodj Fara lépp rek yaa ngi ñëw waxal cey ba mu neex kenn du la tere. rahmatullah mbokki Umul Qura maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ziar góor ak jigéen mag ak ndaw di ziar Serigne Khadim mi nga xam ne moo wate ndaje wi ak mbokki jigéen yëpp ñoo ngi leen di nuyu nag ci turu délégation bi ñu àndal te Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne mooy coordonnateur Pastef Touba ni ca boppam ñu ñëw fi tey ci turu intercoalition Wallu Sénégal PDS ne ca biir bu Maître Abdoulaye Wade ak Yewwi Askan Wi bu président Ousmane Sonko ñu leen di sant seen jotaay bi bëgg yëkkati ay kàddu rek jëmale ci yéen ndax li ma wax sax ñi ma jiitu wax nañ lu am solo ndax li tax ñu ñëw fii di waxtaan ak yéen mu dugg ci biir campagne électorale bii jëm ci élection yi ñu jëm bu 31 juillet ngir voté député yi jëm assemblée nationale ci dara lu doon coalition bii moom la ñuy taxaw bëgg mu am majorité à l'assemblée nationale gàllankoor ki nga xam ne moo amoon majorité fu gàtt yàlla te defut ci réew mi bindiwu fi lu bon ngóor jigéen tey la fi gën a jigéen ñi tey lañu gën a sonn góor ñi tey lañu gën a sonn moo tax ñu ñëw di waxtaan ak yéen ngir changement ba réew mi kii nu ko jox te defarul dindiwut ñu jëlee ko fi lañ koy fi njëkk a jëlee nag mooy majorité à l'assemblée nationale mooy député yu bari amaloon njëriñ askan wi lu dul nekk fa di nelaw rek ak lu mu fekk ñu def ko ndax lu baax la ndax lu baaxul ndax diine nangu na ko ndax nangu ko ñoom lu neex Macky Sall neex na leen waa réew mi loolu lañ bëgg mu denc fan député yoo xam ne peuple bi ci boppam askan wi ñoom lañ koy teewal ni seen bëgg-bëgg liñ bëgg lu kilifa gi nii bëgg ñu julli ko kon loolu lañ doon waxtaan ak yéen tax ñu ñëw fii di leen sant nag ci mobilisation bi te xam ne li war a wax nañ ko ndax bulletin bi lenn loolu nañ leen ko li ma taleer rek mooy ñu xam ne Ablaye Wade mi ak Ousmane Sonko ñoo ànd kon ku vote bulletin bu jaune bi pour Ablaye Wade voteel nga Ablaye Wade waaye voteel nga Ousmane Sonko lépp ci xañ Macky Sall troisième mandat lépp ci xañ ko yore lu bari yore réew mi ñu baare ko xam ne doy na sëkk ñu jox réew mi loxo yi set ñoo xamante ne ay ndaw la ñu doon am yéene ci réew mi ak askan wi yor ko doxal kon loolu leen leen doon yëkkati ay kàddu di leen ko wax ci suñu sëñ Cheikh Thioro Mbacké ak délégation bi ñu àndal yëpp góor ak jigéen ma responsable Pastef yëpp ñu ngi fii ak Yewwi Askan Wi yëpp kon noonu leen di sant ci mobilisation bi di leen gërëm jërë ngeen